waaw fas gi ginnaaw ba nga xam ne yëppal nañ suñu kaamel Cheikh Sidi Makhtar si la ñuy jox fas ak kàggu ko rek si leen génne fas gi nag li ñu saafara mooy awrawu na képp koo xam ne da nga am jafe-jafe néew kàttan Lamine fas gi ba ma takkee ndig maanaam bu doon mu dem nga ba mënatul dara sa or soo takkee fas gi balaa man ñaari waxtu bu soobee yàlla di nga yëg sa bopp baax te fas gi bu dee mi ngi sa ndig bu dee say dara dafa tàng fekk tekki woo ko mën ngaa bañ a àgg fas gi boo ko takkee jëru ngay naan dara jëru ngay sangoo dara jëru ngay takk dara lépp loo xam ne jafe-jafe néew kàttan ak loo ko mënti jox soo takkee fas gi bu see xëy yàlla di nga tàgg moom fas gi nag képp ñi ma yàgg wax ñett ñoo xam ne bokkuñu buñ ñëwee ne ma sëriñ bi lañ ñu waxoon fas gi gisuma ko ma bàyyi jox fas gi am ngeen jàmm naka talax la réew mi dajji ji yow lay bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ji yee te dama xëy rek sama xel mi dem ci ngoyaan ndeysaan waa ngoyaan dédicace à tous les ngoyaan yi ndeysaan séeri bàyyil naan sàngara kenn du ko jaay doole ay waay Rosa day mandi kekeng kaju day mandi mani ko ci whisky day mandi yamba day mandi cocaïne day mandi man nga lim lépp yaay booy boo doon bàyyi dara suus ataaya ji foor sax day mandi am ngeen jàmm xooti nan ma de mani ko ci xibaar yi lay war am ngeen jàmm ba ke xooti nan ma de voilà ok am ngeen jàmm yee bàyyi micro rek leel waay doo réglé no ok daal dose réglé dara national xool li gën a fës ci cukkeli xibaar yi ñi naan ma dama soof ma naan leen yéen a ma gën a soof ok séeri bàyyil naan kaju kenn du ko jaay doole kaju moom balcon rek sàngara balcon rek sàngara baaxul si sàngara baaxul sàngara moom balcon rek bàyyi ndooy baan changé nootu dégg nga histoire de xaama bi de moo yàq otom ba L200 ba yàqu na bàyyi ndooy baan changé nootu na la kero bàyyi ndooy am nga jàmm excuse me de ma ni ko ci kaju day mandi ataaya ji foor sax day mandi whisky day mandi vin rouge day mandi li gën a bon nag mooy nga mandi ba pare di yéeg ndama ngi ci gàccaa ngi ci parce que yowmal xiyaam bàyyi bar mii na rek coono démb ku la lasperoon ci suuf nga jëm am nga jàmm ok attachez vos ceintures immédiatement xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu Balaji plus précisément ginnaaw yowmal xuloojil basar ku corrigé yaa xam nga te ñu noq lay kuur am ngeen jàmm mbaa kenn yabu leen Union européenne lépp lu ma wax rek nee leen ñoo xam leer na mbatata kita raj gi cee pacce ñoo xam ok tu as compris voilà li gën a fëcc ci cukkeli xibaar yi bàyyi Union européenne nee na contrat de pêche bi nga xamante ni moom la séqoon ak Sénégal le 17 bi lay jeex maanaam dimanche waaye bàyyi Union européenne nee na maa lànk maa bañ duma ko renouveler ma ne ko yaa xam barke yow mal xeyam yaa xam xanaa ba ngeen wan ne suñuy yaboy ba mu jeex géej gi amatul jën lu ngeen di jàpp yéen bu ngeen ko renouveler lan ngeen di jàpp question bu ngeen ko renouveler woon sax maa noq ay cour wóor na yàlla nit da ngay gore xanaa bu ngeen raatale suñuy jën wan na jën yi ci géej gépp ba tas sax amatul ci jën ci géej gi nga taxaw wooy wan na suñuy jën ba pare naan wooy contrat bi jeex na le 17 mais duñ ko renouveler yéen a xam bàyyi Union européenne toppal fële yéen a xam laa bàyyi Union européenne yaa xam yow toppal fële yow boo ko renouveler woon sax ñoo lay ñuus wóor na yàlla bàyyi Union européenne contrat bi boo ko renouveler woon bëgg a settali géej gi ñu noq la am nga jàmma kii soof na waay yow ñuy xool nun tàqali ko yow nga naan yow xam nga ne boo ko bëggoon renouveler sax duñ ko renouveler kii soof na waay yow boo ko waa léegi bàyyi Union européenne yow boo renouveler contrat de pêche bi ci géej gi Sénégal ak yow ngeen renouveler waat seen contrat de pêche ba nga samaat say bato ci géej gi yow bu nee la jàppal looy jàpp non si on se dit la vérité rek yow géej Sénégal boo fi signé waatee contrat bàyyi Union européenne yow bu nee la jàppal looy jàpp suñu géej gi amatul jën géej gépp mbott la mbott xam ngeen mbott waxuma leen jën mbott de mbotti joor gi ne ci dex yi
ak kër yi fi mu ne géej gi amatul jën ay mbott la fa fees xoox ngay dégg géej léegi te ba géej gi doon géej ay saak la daan am yaranke yi génn yabooy ju baax ji waaye léegi géeju Sénégal mbott doo ma gisee waaju sànni mbaal xëcc jàpp 473 mbott laa pare woon ci géeju Sénégal ci laa ne bàyyi Union européenne boo ko renouvelé woon ñuus la nga xam am nga jàmm yaa xam demal doyal nañ ci yow mbaa kenn yabu la bàyyi FMI moo xam parce que bàyyi FMI nee na fii ba juin 2025 du lebal Sénégal xaalis waaye ku la leb non non parlons sérieusement bàyyi FMI yow kan moo la leb non kan moo la leb quoi kan moo taxaw ak yow ni la wéy bàyyi FMI dama bëgg ñaar fukk ba jënd suukar kan moo la leb ba ngay taxaw naan wéy fii ba 2025 Sénégal duma ko lebal xaalis yow ku la leb ñun ñoo ngi baax te boo ñu lebalee sax ñu noq lay kuur ñun bëgguñu voilà ñun doyal nañ on a tout chez bàyyi FMI yow sa bor daa métti parce que yow sa intérêt bari bàyyi FMI voilà yow boo leblee fukk ñaar fukk nga ciy xaar waata faire voir bàyyi FMI naa rek coono koy lebal ñun kuy leb ñun bëgguñu soof na waaye yow kay ma lebal la far force far la am nee leen ko moo xam voilà boirons le café s'il vous plaît un peu de pause leen def coono waa pur bàyyi ndéybaan changé nootu ok maintenant lamb ji fi amoon daaw verdict ba la ñuy xaar ba tey talax-lax réew meeg dajji jeeg layi bàyyi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci faire pele ku corrigé yaa xam nga insté ñaf lay cour am ngeen jàmm xam nga xaju balcon neen dek coono accal balcon bu waaye i racisme sunu ruuy am na luñ ko wax de góor yàlla dëgg du yëg ci balcon xam nga tooñ ba pare yëg ci balcon nag la kenn xamul noo koy def tooñ ba pare ñoqal yéeg kaw balcon toog daal di bóof naa leeg coono Baye Bar laal sa saak bu 3500 waaye Baye Bar lu ne ci saak bi a xanaa gën luppe du dóor même histoire Ndiaga Diouf dañ koo dóorloo mais bu doon moom dong Baye Bar du dóor maa ngi ko seetaan am ku nekk ci ginnaam naan ko avancé ba ci kanam dóor bu dee moom rek dóor ragal la loolu moom on a touché barke yow mal xiyam démb aussi wan nga Sénégalais yi leen man Barthélémy Dias damay sóob je suis peur vraiment on a touché parce que Baye Barthélémy Dias bala maa ñëw ci Barthélémy Dias paa bii mën ni ku lokk xorom paa bii Baye paa kaay ñu gisee ba pare yow Baye paa say lex di ma safi awra kaay naa rek coono di wax Barthélémy fi nga téye ko dama la koy wax nii rek parce que il faut ma wax ko devant les gens mais man xam naa la waaw fi nga téye ko sa jikko maam bi nga am du suma bopp sax sa jikko maam bu nga am téye ko un point c'est tout lu yàlla bind ci yow incha allah dana am te ce ne sont pas des arrestations ridicules comme ça. ki moo ñàkk fayda bilaay yaa ñàkk fayda ak say lex di ma saf vilebrequin naa def coono yaa ñàkk fayda say bët di ma safum looy sa kanam gi mën ni lu may bañ a tudd rek sa kanam gi li may jox moo ko waxee sénégalais yi bàyyi waaye kon moo ko wóor na yàlla damaa xamul ma ko waxee lu ma sénégalais yi wax rek waaye sa kanam gi nuru na ñaaña trop sa kanam gi ñaaw na bàyyi booy sa kanam gi ñaaw na xeesoo ñuuloo nga may saf berkeel la say lex ñàkk fayda magum jëm mu toll ni yow nga taxaw naan ko wéy sa jikko maam bi nga yor fonçon xanaa maam ceddo la woon yow xanaa ñi suus nga bokk yow association des jeunes suceurs du Sénégal et les pas suceurs du Sénégal nag ñi ngi ñuy offensé de yow ku ñàkk fayda nga yow tu es inaccessible noonu la nga waxee kii kanam gi mel nit lu may ma kii kanam gi li may nuróol te ma ko wax ngeen bàyyi ma benn yoon xam naa kanam gi li may nuróol ma ko waxee di ngeen may bàyyi barke yow mal xiyam sa ñaawaay bii ngay mel ni monsieur Tambédou barke yow mal xiyam li ma la war a wax léegi bu ma la ko waxee man li nga may nuróol bu ma ko waxee sénégalais bàyyi ma moo tax damay bàyyi noonu mu sedd parce que man ñaaru kàddu yooyu du ma ko yëkkati mais li nga may nuru soof na torop ne ko say lex di mel ni xotti taat am nga jàmm yaru rek respecté nan la de parce que mag buur la te magit bu bëggee ko jox cër day am na muy taxawee de day la ak naanum ndox la dama lay day de
puub laak naanum ndox laa yemale barke yow mal xiyaam day la day ñuul kukku laay dem sama yoon lu leer laa lay wax. ok Baye Barthélémy Dias a transformé son propre personne une bergère de balcon ku corriger yaa xam am ngeen jàmm Baye Barthélémy Dias li ma gën a soof ci yow nag maanaam fen yi ngay ji nit ñi tey da ngaa fen wax dëgg yàlla ci fair play ku corriger yaa xam parce que Baye Barthélémy Dias mënuma comprendre démb 6 heures du matin la Azoura Fall commencé peinture sa koñ peinture fu mu romb bind na ko moom Azoura yow nga xëy def sa conférence de presse yendu balcon démb añoo kaw balcon nga yendu day leer rek Sénégalais xam nañ fi nga yendu démb man démb damaa yaakaar sax suusoo parce que nag kaw balcon boo ci dee di laal ay weerus di nga yooru daanu de ñu naan waa Pastef fi ray nan ko man loolu laa doon ragal démb parce que nag suuskat bu naaj bi tàngee sax day suus voilà yéeg naan fi say weerus wala say royal dix yéeg ci kaw balcon miir daanu ñu ne voilà waa Pastef fi ray nan nit fekk daa suus daanu loolu de ko del def teg 5 bàyyi bala ngaa dugg ci yenn yi xam nga teg 5 del def teg 5 bala ngaa dugg ci mbir de ko analyser ba pare nga analyser les risques et les dangers est-ce que tu as ce que je voulais vous dire ah tu as touché dof loola neex am nga jàmm Baye Barthélémy Dias dama ko dégg mu ni démb dafa toog di xaar waa Pastef parce que dana waroon def meeting koñam wala buntu këram Baye Bar nee na ba nii may waxee ak yéen gisul waa Pastef koñam ma ne ko Barthélémy Dias nag xanaa da ngaa pitim da ngaa jëm mag say bët xanaa tuwaal da cee lalu Baye Bar xanaa da ngaa suus non si nag wax dëgg yàlla nag Azoura 6 heures du matin ma commencé naa peinture sa koñ lammi ñu daaru rek bi muy démarré live daanaka 7 heures moo jot yow nga ne sa koñ gisoo fa kenn te sa kër man ci live fu gars yi laa gisee da nga ne sa koñ gisoo fa kenn yaa mën a fen ci wa zaahiran ak wa baati man kii da doon nappe kii kaa leen course dem noq kii da doon nappe kii amul fit kii da doon nappe on a touché démb live yi ma gis yépp sa buntu kër la te patriote yooyu ko doon live voilà toi tu me dis que tu n'as rien regardé maa xalla li nga jël bari démb moom naanoo whisky donc démb mélange la non si Baye Bar démb da ngaa mélange non nan wax la fi nekk rek kaana bii boo ko bàyyiwul barki rasulaay di nga puub am ceeb biir bàyyil kaana baaxul de day rey non si parce que nag la gën a bon mooy nga naan say kaana yëg ci kaw balcon yooru bopp bi toj ñu ni walla deena waa Pastef rey ren ko fekk kaana la naan baaxul kaana kajoo yam day rey bàyyil yooyu oh yi dafa soof waay am nga jàmm damaa dégg Baye Bar mu ni ma man waa Pastef fi gisuma leen démb vraiment ça me touche au fond de ma cœur parce que moment bi Baye Sonko di toj ko ñu Baye Barthélémy Dias ma nga yendu ca balcon ba booy naan ko Baye Bar yee wàccal ñu uy mu naan noo wax xaar du wàcc lii la sama maam koccu naan gis nga bu kaw neexoon golo du wàcc waaye nag bul bi tourné na gis nga bu suuf neexoon golo du yéeg Baye Bar ñoqali na ku kurise yaa xam Baye Bar yéeg na naa def ak coono Baye Bar yéeg na waay wàccal waay yow it xamul lay def ci balcon soof nga torop naa def ak coono déglu leen Baye Bar yéen. nee na moom day commencé karavanal ma buntu kër tey damaa toog di ko xaar ba tey gisuma ko. tey nag dama leen ne woon dinaa ñëw ba fii ñëw nañu ba fii ana waaja. léegi Baye Bar kan moo fen non non wax la fi nekk rek kan moo fen léegi kan moo fen Baye Sonko li mu wax fan la ko waxee yow léegi booy def conférence de presse sax da ngay tëju lan moo tax léegi ngay def meeting collectif yow meeting de la maison Baye Bar léegi meeting collectif lay def meeting ko day baas soog a meeting ngay ragal kaba yi ñëw ñun bàyyi nañ yooyu nee naa la li ñuy gatsa na ko ba pare dana doon napp rek dana doon xuuxal ñun bu la bëggee noq du la noqanoon dana doon xuuxal rek waaye ragal nga nag ndekete dana doon napp rek Baye Sonko doo doon napp rek doo doon xuuxal rek nga yéeg rànk doo wàcc kii tàppet ah ay démb sans fit bi ma la gisee ci kaw sans fit bi ñu doon def nii la sama fit bi doon def kroj parce que damay ragal nga laal kaana yéeg ci kaw yooru daana ñu ni rey na nit yàq suñu élection te fekk araam na koy naan kaju yaa rey sa bopp naa rek coono mënoo bàyyi yéeg nag sa balcon boobu doo yow kii daa ñëwee balcon nag yi événement yi mel ni rek ay yéeg balcon heure bu tooñee yéeg balcon ba kañ
ah man Baye Bar bala ma doon gëm ni démb da nga am fi dëgg nga taxaw wàcc riposté comme na nga defoon à l'époque ca Njaga Juuf ko nan la ñuus ba nga puub am ci birit ya dan duñ la gaañ dañ lay ñuus moo tax ma leen violence baaxul ñuus daal di carax yi rek gis nga boo ko téewoon ci lexi Baye Barthélémy Dias yii barke yow mal xiyam boo ko bàyyee du gaañu parce que daal di carax moom foo ko dóor fu dul taat teppeeku lay def noonu la baaxee ci xeex ay jaasi yëpp moom arme daal da ngay gaañ nit ki ñu tëj la daal di carax barke yow mal xiyam moo gën a perpendiculaire ay mbéj boo wàccoon ba gars yi jàpp la ak daal di carax nan la ñuus bàyyi yow da doon nappe rek léegi xoolal argument yi mu teg Ousmane Sonko démb dama ko doon xaar neen day caravane sa buntu kër gisuma ko te yow sa koñ yow sa miiru kër sax démb Azoura peinture ko est-ce que Azoura peinturatul sa kër gi yow avant nga yow est-ce que Azoura Fall ak ñi mu àndal peinture non si kii est-ce que avant moo yow Azoura Fall peinturatul këram gi dangaa biddanti xanaa Baye Bar dangaa biddanti xanaa yow avant ngaa yow Azoura Fall peinture na sa koñ bépp nga naan malan nee na gisul booy Pastef yow kañ nga ñuy gis kon yow kañ nga ñuy gis ah yow daal nii conférence de presse daal nga ñuy gis toog say caméra di wax ah d'accord c'est ça que nous ne savons pas mais pour le moment on a touché déclaré guerre yéeg balcon lii xaju Baye Malick gis ba la may fàttali meewaan xaj bi boo dikkee ba jub ko day daw dugg ci biir kër gi ba nga romb mu taxaw yéer xool ba mu ne ko naan la mbaw lëfa ngi ci mim réew de non si lëfa ngi ci mim réew nag xoolal démb ni ko Baye Sonko yeewee bu ma neexoon doo génn centimètre dem campagne waaye jéggal naa la génnal nga dem campagne ma ñus la ci wa zahiran ak wa baatiman nin lay ñuuse ay carte la mais du violence xeex tàppe ta koy def góor yàlla dëgg bay xeex doo yor arme barke yow mal xiyam moom ban yor arme góor yàlla dëgg nee naa daal carax yii ngeen xeeb di moo tax patriote di leen sol daal carax wala daal plastique dafa baax parce que dafa garaaw moom rek arme la xam naa nandoo leen ko jërul paaka jërul dara daal plastique yi gis nga boo nee hëpp ba si lonkat neex naa simmi boo tee mbakkun mi ci ginnaaw kooku wér ciy lex barke foo ko dur fu dul taat teppeeku lay def non si mais Baye Bar nii dañu doon napp kon luppe waaw man ma xamoon ne ci balcon ngay mujj du ma tuité de parce que démb damaa yendoo posté di woo gaa yi ci dal chers compatriotes pas de violence am ñu naa ma sax xëri ab ragal la amul problème Sénégal moom bu réew mi boy boo ci dee xëpp ndox mu sedd ñu ne ab ragal la ok naa amul problème ragal laa amul benn problème non man si man ragal laa de amul benn problème ragal laa de man la côté yooyu la Sénégalais comme dogal tubéy rek ngemb laa lay xaar ñii naa ma noo xëri bul ma sa changé man je fais partie des membres de la gouvernement ku kuréel yaa xam nu may changé man dama am poste ci gouvernement bi ne dafa coono je suis le parleur de tous les parleurs du Sénégal loolu rek poste la nga naa waaye xëri bul ma sa changé on est derrière toi changé ku gàtt fan doo ko fe man tey laa gën a mën a daye de yéen daye man doo changé si dama changé waaye li ma doon gàtt sa laa gàtt sa ba pare fi mu ne nii débat d'idée xam-xam ci laay doxee bu ngeen xoolee sax xam ne vidéo yi système de tournage bi changé na parce que instant bi ñu toll liggéey bi état bi liggéey moom laay fësal man nekk ma bi di xeex damaa tàppet fekk sama studio ni ma damaa tàgg ñu ngi say cours ok à bientôt waaye ragal la de démb dañ ko àjji sax wàccul boppam de balcon bi dégg naa nit ko fekk ne ko kaay ñu wàcc gars yi dem nañ waaye Baye Bar nitug dara kon nii tout ça pour ça parce que fit la amul fit góor yombul de tout ça pour ça xiroo yeeg ŋaayoo yeeg ku ñëw sama kër ku am fit fekk ma sama kër gars yi peinture sa koñ waxuma la fekk sa kër waaye dañoo peinture sa koñ yow sa koñ la Azoura Fall peinture moo ko booyam direct yi jolli moo tax fu mu nekk mi ngi yenu tonu ngànnaay façon fetal bu ne parce que fit la amul fit